suñu soxna yu baax yi nga xam maanaam ñoo joxe def ba ndax li tax may bëgg a mujjee ki soxna Coro damaa xam ne bu ma waxee si moom rek daanaka damay tëj waxtaan bi góor yàlla yi nga xam maanaam ñoo toog nii ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak yow li ñu muy ak ñoom Ibrahima ñoom ñëpp ak ñoom Baye Sall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax ñoom ñëpp ñoom jaago ñoom Issa ñoom ñëpp yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay depuis Dakar ba fii nelawu leen lekku leen waaw sonn ngeen lool ñu ngi leen di ziar bu baax di leen baal bu baax di leen baal ah bés bii nag boo gisee mu taaroo nii daa am ku tax ki tax mooy soxna Coro muy toog dañ koy sant bu baax a baax ndax ñun nag amuñu lenn lañu si ñun fuñ mën a ne suñu xel mu ngi si yow ndax nag damaa defe ne benn sachet ndox sax maanaam moom la ñuy liggéeyal te yaakaar wax dëgg yàlla bëgg nañ bu baax a baax a baax di ñaanal sama doom bu baax bi mu boose kooku moom xam naa ne moom door bu ko seet moom xam naa ne moom dina doy waar de dina doy waar de ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax diplôme yu bari lool si barke Cheikh Amadou Basir di ñaanal nag bokku taalu bi yi nga xam ne maanaam ñoo nekkoon Dakar bi di jële seen alal di def maanaam boo gisee démb liñ jënd fii nii dañoo jënd bi da nga yaakaar ne maanaam lii moom maanaam loolu moom beneen affaire la moom loolu nag am baax rek a ko mën ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax a baax te di leen baal wax te di leen baal wax bu baax ndax yi fi ndax xaw naa naaj doon te suñu kilifa muy oote bon daanaka mën naa wax ne bi kii excès damaa waroon a sànni micro yëpp daal di départ looloo lu waroon waaye nag yàlla dafa dogal que ne ndegem ñii tamit wax dëgg yàlla maanaam moo ne suñ si ñàkk a jël kaddu ba sant leen ak gërëm leen sëñ Maodo taxawaay bi rafet na lool oustaz Malick maa ngi si yoon bi di ñëw ak Seydou moom bi tamit wax dëgg fee bu feete dëkk ba taxawu na xale yi bu baax a baax loolu it maa ngi la koy seede taxawu na xale yi bu baax a baax a baax li gën a jafe ngeen nekk ay tuut tànk di ànd ba yor ay soxna doon yi kilifa continuer di ànd ba daanaka mën naa wax ne fi mu toll nii amatul dal lenn loo xam ne mënati na noo boole mënatul a nekk te ñu continuer di ànd mu continuer di rafet loolu yombul ay nit dem nan nekk nan di ànd ba dem wuti alal boole leen wala jigéen te loolu lépp amul suñu diggante bon nan doon santaat yàlla bu baax a baax moom itamit sant nañ ko bu baax a baax donte excès bi dinañ ko fi bàyyi ngërëmam ak cantam waaw ak ay bokkam yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ah bon xam naa ne fi mu toll nii dañuy daal di wàccee foofu kàddu yi maanaam daal di def ñaan ah ñu mën a jëm si yëf mbirum ngayeen yi jaween yi waaw. comme ni mu ko waxee rek junjoon nañ leen ko léegi ci gannaaw jotaay bi buñ jullee timis ba jógee ca ziar ba nii ñu ko defee dañ koy defee seen bi toogaat fii képp koo xam ne mën nga sikar ku mën a jàng xasida ku mën a waxtaan waaw comme ni mu ko waxee sëñ bi da ko woote ngir yeneen bi te ku woote lii yeneen bi woote nga yàlla ñu dundal ko ci sunna ak ni ko sëñ bi wootee te niñ ko tàmbalee rek wane na loolu ndax àdduna dara dul ëpp fi doole jàng alquran xasida berde te loolu lañ tuddee jotaay bi kon na ci ñëpp def seen yitte xam ne li la indi mu ngi mel ni koo xam ne dañ laa jox ngóobaan ne la demal nga góobi nga dem ba ca tool ba te góoboo kon jox buñ fa dakk moomoo waaw ku inu na mbinof layee ko saxat ka wara daga to dagira kene kene ke dama lay tax ne sax o dagee nga waaw mu ngoom loolu la noonu rek waaw kon loolu dafa am solo nit ku nekk li lay yëkkati rek fexeel ba waaw ku bëgg a dem daal da ngay teg ci yoon rek waaw te ñun ñëpp sëñ Isma mii doy nañu référence waaw jot na jërëm te taxawul mu wane dara mu ngi topp ndigal ànd ak magam ñu bokk di liggéey yàlla te yàlla tax
loolu la mooy àdduna du xaaj da ko yàq dara si may yàq dafa ne lu nit rëy rëyu cëri du tax mu yóbbaale kat cërub nit waaw cërub nit loo ko bëgg bàyyi ko dafa yàlla yi defaree yàqkat eggu fa kon sëñ Ismaïla li sëñ bi ñaan teew yow yëpp yàlla ko def kon ñu bàyyi ko xel bu ñu jógee siyaat ba jël timis ba ñëw ñu kii ko terewut it bu sëñ bi ñaanee ba ngomeen yi def seen i yëf juufeen yi def seen i yëf fayeen yi def seen i yëf su boobaa it ku ñëw ñu jox la micro bi nga sikar moom daal li ñu bëgg na sikar si dal xasida yi dal ba ngërëm li dal rek incha allah taala kon sëñ bi bisimilah dégg leen loxoy sëñ bi ñaan